man ak samay naataango duñu jébbal gouvernement bi benn bataaxal bu ñuy woowee préavis de grève maanaam du ñuy yëglu di fàttali gouvernement bi gor ca wax ja ndax moom dafa engagé woon ne dina jël greffier yépp yóbbu leen hiérarchie A2 dellu teg ci engagé woon ne fonctionnaire yi nga xam ne ñi ngi ministère de la justice nekk hiérarchie B ak C dinañ leen dugal ci corps bu baax muy corps assistant des greffes et parquets bu loolu weesoo gouvernement bi aussi dafa engagé wu woon ne dina yokk li ñuy wax indemnité de judicature bi nga xam ne pàcc mu am solo la ci payooru liggéeykatu ëttu àttekaay yi mu teg ci ne dina leen jox ndàmpaay bu ñuy wax indemnité de logement pour mbiru dëkkuwaay indemnité de logement boobu da ko waroon jox travailleurs de la justice yëpp. ci beneen wàll gouvernement bi tamit dafa engagé wu woon ne day yokk assiette fonds commun des travailleurs de la justice pour ñu mën a rëcc xat-xatu àdduna yi ca loolee gouvernement bi nag jëloon na ci ñetti décret yoo xam ne bu ñu ko publier woon rek loolu day antu waaye ba sànq ba léegi décret yooyu kenn publier wu ko moo tax ñuy dànkaafu ne gouvernement bi na matal engagement yooyu ci kaw loolu ñu jébbal ko bataaxal boobu ajjuma gi weesu ñi ngi toog nag di xaaru nëganiku. Mes camarades et moi avons déposé un préavis le 7 février 2025. Notre syndicat, le SYTJUST, met ainsi en demeure le gouvernement pour qu'il procède à la matérialisation des engagements qu'il a souscrits avec le SYTJUST. Les travailleurs de la justice attendent de la part du gouvernement le passage de tous les greffiers à la hiérarchie A2 et le reclassement des agents des hiérarchies B et C travaillant au ministère de la Justice dans le corps des assistants des greffes des parquets qui doit être constitué, et cela depuis 2019. Mes camarades et moi exigeons toujours du gouvernement l'augmentation de l'indemnité de participation à la judicature et de l'octroi de l'indemnité de logement à tous les travailleurs de la justice. Sur un autre registre, l'État s'était engagé à procéder à l'élargissement de l'assiette du fonds commun des greffes. Et dans ce sens, il avait pris 3 décrets qui, jusqu'à ce jour, n'ont jamais été publiés. Il doit les publier. C'est sur ces questions-là que nous avons voulu interpeller le gouvernement dans une démarche syndicale, ce qui nous a poussé à déposer un préavis de grève après avoir tenté beaucoup de démarches paisibles.